mbas bi métti woon na trop si ñun techniciens yi nga xam ne ñoo nekk si milieu audiovisuel bi parce que de un rassemblement bi dañ ko doon tere te ñun pour ñu tourner des fois day laaj ay mbooloo yu bëri wala des fois nga war a tourner ay séquences yoo xam ne nit yi dañuy bëri te Covid bi tax na loolu mënatul am parce que tey semaine boo tourner benn yoon di nga toogaat ay 2 semaines ou 3 semaines ngay door a tourner te loolu du suñu arrangement ñun ñi nga xam ne si la ñuy daan suñu doole. lu tax ma yaakaar ni Covid moomu daloon parce que symptômes yu gars yi doon wax yëpp am naa ko amoon naa yaram buy tàng fetoon naa gu en plus dama doon sëkkat je pense que lépp amoon naa ko quoi léegi moo ma duggee si internet bi xool ñu ne ku corona lii ngay am symptômes yi léegi man moom ak li ma dal dafa correspondre ak li ma gis si net bi après si laa xam ni man dama corona woon. moo tax dama obligé quarantaine sama bopp toog ay fan yu nga xamante ni génn ma suñu kër rien que pour lan bañ a être contact ak sama waa famille surtout suñu koñ nga xam ne wala suñu kër am na ay xale yu ndaw wala am na ay mag yu fa nekk yi nga xamante ne bugguma mettre contact ak ñoom ba di leen wàll jàngoro bi. moo tax ministère de la santé dafa digle ni tey bu la leeree ne am nga symptômes yooyu noonu c'est mieux que nga isoler sa bopp. conseil bi may joxe mooy surtout ñun jeunes yi dañuy dem vacciné wu ci. dina xamante ne vaccin yi dañuy di aar suñuy mbokk dëkkandoo di leen wax ni ñu respecter mesures barrières yi di éviter rassemblement yi di takk masque.